ñu bëggoon a toog tànk bi wax ba bët set ñu ëpp ci ñi dina nelaw wala ñu gën di bàyyi loolu mooy nit muy jeexal ne xaaj moom di jeex ñu koy bàyyi xel ci yu mel ni ñu ngi nuyu yëpp nuyoo bi ñu gisal ci borom dëgg ak imaam monsieur le maire ak ñu ànd naa mënuñu ko xool waaye am na ku ma gis mu àndal ñu koy wax Fass moom ñu naa demoo bokk na moom ay jotaay mu wax ma dégg mu def ma gis mais kooku xam naa soo ko yemalee mu ñëw xëy na du la rendre compte sax ñu jëfee ñu jëf waaye ñu jox nañ ak moom ay jotaay ñu xam ne na moom dafa dëgg-dëgg mat na ndaw loolu ñu la koy sëñ tabaarakallah sa Souleymane ñu ngi lay jaar ñu ngi lay jox ñu ngi lay ñaan yàlla am sa liggéey te barke ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi toog ak ñoom fii di ay kilifa di ay gan jëm ci sa Souleymane ñu bokkal ñoom jotaay bi ñu toog ñu nekk suñu ginnaaw di nuyu ñi jàkkaarloo ñëpp baas di ñaan yàlla nangul ñu suñu teewaay ak ñi ma àndal ñëpp a leen xam suñuy doom suñuy rakk suñuy mbokk ci taalibe yoo xam ne jógee nañu daaw ñu wuti fi rek suñu aadama mi nga xam ne moo fi teewaloon xalifa bi yendu feeg ñun ba jullee bi timis sot ñu si bàyyi dellu daal kooku lañ fi wutu moom moo fi toogal sëriñ xalifa bi ñu ngi koy ñaanal yàlla ndax sawar si liggéey bi la ku ci am itte la te dara may ko fi toll du atam du yaramam mu wér dara may jëm na mag yaramam seddul waaye ku ko xam ko ci pays ñu ngi koy jaar bu baax ko nuyu di ko ñaan fa tabaarakallaa di mujjee ku xam ne mujjee gi yëpp mooy bu ko jëpp rek muy suñu mbokk suñu xarit di Cheikh Modou Cissé nii nga xam ne ñu ngi toog nii Cheikh Souleymane waxee ko te daf ko tagg sax ndax ni mu demee yëpp suñu digganteeg moom xajul ci kàddu ci jotaay bi mel nii Cheikh Souleymane wax na dëgg xamaa léegi ci moom la sosoo waaye nanguwuñ ci moom moo ñu ko bàyyee wax dëgg yàlla ci anam bu rafet fexe na ba indi ko man mu ndax indi la bëggoon waaye yàlla dogal ba mu fay ñëw daanaka timaat tàkkusaan jot na wala jot na sax keroog ci man la yendu daanaka waaye xar niñ ko reyal sax suñ su lañu moo ko jox moo ko indi kon nanguñ moom moo ko liggéey ba rafet ñu indi te mu ngi suñu nopp yàlla sos xarit alhamdulilah jërëjëf dafa bokk ci liggéey islam ni nga wax ne la mbir mi sosoo njëriñ tey xam ni ngay defee moo la ko nekk ndax fekk bu ñu yàlla nit ñu defar tamit mu nangul la li nga bëgg ba yàlla soññ ci mbokk ngoog sosoo woon na waaye jaxasoo ge xaritoo bi dëgg sax seen yàlla boole yëpp ci anam rafet ànd na ak moom ni Souleymane suñu saa
ñëpp da ngay daal am ci la jëlee am doon ci jaamono ñu wax keroog bi ngay dem jaamono bu ko fay si ko benn drame bi ma yóbbaale moom moo ko dagg bi ma soloon moo ko dagg ñëw lu ko yónnee ma ko daal bi may dem jaamono laa ko kon kooku bu la dee te doomi soxna la alhamdulilah ku xam jaamono xam leen ci ku dégg jaamono dégg leen ci kon bu ñu yàlla ñu xamante rek moom jaxasoo moom te fekk suñu nekkoon sax mbokk bu ñu umpante alhamdulilah te nag di santaat nag ci ki mu jaaree di mooy sant ñu sant yàlla Cheikh Ibrahima jërëjëf am na ku wax ne yàlla nga fi yàgg ci wér rek yàgg ci mooy suñu yàgg ci borom dëkk fan moom sa kàddu def ma dugg te def ma te yomb man dama bi may tëggee ndëm bi moom laa jël ma tëggee ndëm bi léegi te am na ci sos ndax dafa am ngalal lu xam ne xale yee ko moom suñ ko fàttee di ko tëgg wala ñu sàgg na di ko tëgg xale yi dinañ teg ci beneen pooj bu utee ci bi la jërëjëf yàlla na wér kat wéyal danaa waxee ci ñaari xaal yu xam ne nii wala boobu waxee na ci benn xaal te muy dafa am ñaari xaal yu war a waxee surtout ci pays bi benn mooy yëgle mooy fàttali benn bi mooy jot ci sama kaw benn bi mooy fàttali benn bi mooy jot te ñaar yooyu ñoo la ñuy tànn fàttali ku dégg sa sant fekkee Cheikh Moussa dana xam ne li ngay wax danga ko naan ko ci weer wax ku ko dégg parce que fekk si Cheikh Moussa xelam mu rafet war nga koy bàyyi ne yow li ngay wax da nga ko dund kàddu yooyu la fàttali ji ak jottali ji mooy fàttali ji ñu dund Cheikh Moussa ñoo ko moom ñu dund ci kër Cheikh Moussa ñoo moom fàttali ji nit yàlla ko dund ci fàttali day laaj te ñooñu ñu fàttali kan mooy ñi ñuy jot mooy ñi fekk si wala tamit wala ñu ëppale dañuy war a jot ci kan mooy ñaari kàddu yooyu suñu saa yu bëri war fa ñàkk su fa ñàkkee rek xaw am kàddu gi fi ñu ko joxee ku nekk xam na na kàddu ndax ñii demante nañ ñii sonn nañ ñii yëpp kat na suñ si lay wax na sax yow xam ne yàkkamti wuñu mais jëm moo am lu mu attan kii maa ngi koy laaj léegi ne ko ndax ay franc mënu ma demee dellu léegi jaamal ndax am na sax ay gan yoo kon xam gerte gi waaye dafay laaj ñu nag su lu mel ni amee ñu waxtaan ak jaboot temps yaatu na mais liñ ci am moo bari comme ça ñu rek àdduna liñ fi am bariwul liñ fi bàyyi ba faw te loolu nga ci am kon dafa laajul dara nen yàlla defal ñu jotaay boo xam ne ñun mbooloo mu xam ne moom sëriñ Sarr radiyallahu anhu ñaar ñoo ko set mooy alquran lañ koy ubbee zikrullahi lañ koy dundal muy ñaar ñu xam ne benn bi ci daan bàyyi si lu mat a
bu ci nekk ci yooyu mun na jëlee yéefe ca kéefaram indi ko islam ci ñaar yooyu dong sax yooyu jaar sori yàlla indi ko may yàlla xanaa loolu jikko bu rafet ci jikko bu rafet ñu ko amee ci Alxuraan la ilaha ndax sallallahu alayhi wa sallam billahi Aïcha ñun bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yëngu daal Alxuraan mooy jikkoom daal Alxuraan kon ku rafet la ilaha illallah rafet Alxuraan mooy yow rafet lu jikko ji kon Alxuraan ak kalima bi ak jikko ji baax ñoom ñoo mën a amat lii ko jëlee ko ci li nekk indi ko ci ba tax yooyu ñaar ba ci ñett yooyu dafa jar a bàyyi foo ci gis Allah yebal ko ci jamono mu woo ci jaam ñi yar leen ba ñu tëbb ba mu yàgg lu bare ëttal boobu Alxuraan léegi suñ tubaab sax dafa ñu wax ne jamono li ñuy jëf jël Alxuraan imagine xoolal mboolem kër yi nga déggoon tasawuf maarifat billaahi xam yàlla ba xam yàlla nga dëgëree booy uti Alxuraan soo koy uti kon ñu bàyyi loolu xel am na ñu ma dégg ñuy dem Alxuraan ñu bàyyi loolu Sëriñ Tuubaa de moom def noonu kitaabuka diini wa huwa xilli wa minni addaani bihi haadi wa nafsi daf noonu moom arok yow yàlla sa téere bi mooy sama diine mooy sama xarit te mooy sama wettal ci laa jubee te sama xol sama bakkan ci la laabee sama bakkan ci la sellee ne la sëñ sa téere bi di Alxuraan mooy sama diine mooy sama xarit mooy sama wettal moom ci laa jubee te moo sellal sama bakkan fu mu yegg Alxuraan moo ko may te ne ne daraja kii tëxlu wa laysa tan ba mën na xam ne war a xaf bi fitna suma daraja kawe na ci dëtul suuf jàmm bu ko na ma suufee sa darajaay suufe si dëtul kawe te kooku Alxuraan a ko fal yow nga bëgg a ñëw def Alxuraan mu sa adversaire au lieu que nga def référence au lieu que nga ciy daliloo waaye nga def ko adversaire nga ne ko xeex yaa ngi leen ko la ngay fital jant sa jeex sa temps dina jeex yàlla mere la te soo amul sens bal yi mooy mujj sotteeku ci soo kaw nga faat nañu ormaal suñu bopp te mu ngi njëkkee ci ormaal suñu borom nit ki looy ormaal danga koy jaar gis nit ñi ki li gën a jege rek Cheikh Moussa radiyallahu anhu bi mu ñëwee daf ñu waxoon ne jàpp naa ci biir Sëriñ Tuubaa ba yegg ci yàlla ba mën a yegg di jaar ci yàlla
ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp ma yóbbalu ci yàlla fa nga yóbbu loolu moom ku ko wéddi rek da ngaa ñëwul ci moom ba jëflanteeg moom waaye traité ko rek jëflanteeg rek ba dikki moom day daal di jeex mu ne sama woote bi ñett ci nekk ki dégg gëm mu ne ki ciy jëriñu ki ciy perte ak ki ci alaku ñoo nekk sama woote bi ki ciy jëriñu mooy ki dégg gëm ñëw jël njëriñam ki ciy perte mooy ki dégg gëmul wala gëm na waaye ñëwul njëriñam faat na ko ki ci alaku mooy ki dégg ñëwul gëmul ñëwul mànduwul ci kooku alkande la ciy jël noonu la alal yàlla mel da ngay am sens ñëw jël si muy sëg mucc nga ñàkk sens jël si woo sa njëriñ bopp nga ñàkk mànd woo noonu la mel Cheikh Ibrahima Cheikh nga Mbodj dafa waxee fi ñuy jeexee Cheikh Ibrahima Mbodj li ñuy jeex foofu la waxee ak defaru koo fi gis tey ñun ñi ñëpp ñaata téeméer nit nekk tey ñun ñëpp defaru la ñuy jeex ana defaru bi ana lu ñu koy may c'est ça le problème ana defaru bi ana li ñu may defaru bi dafa mat a bàyyi xel te suñuy dégg lu ñu mel nii sox si lay nii fatwa ku ko dégg xam ne am na ngantal yaram xam ne léegi sax muy laal sax fu mu jaar rek du tax ñu dégg te lu mën a xew rek moom dañ lay wan fi nii dañ lay wan géej rek préparer la mbaal ak daal rek wala yoon rek nga dem ki lay yar daal moom yurabbi ruuhu wa yarqa ila Allah fala budda min doxali loolu nag ñun topp gi tey te topp gi ñuy topp loolu lañ tey la joxe roo la ñuy topp ñu bari tey la joxe te Seex Umar bi kooku la am soxla parce que topp bu ko xam ne ëllëg na joxe sa roo bi soxla war koy defar mais sa bakkan ngay joxe yow maanaam tëgg daal ni la neexee rek ni nga ko bëggee rek ni mu oyofee ci yow rek ni sa bakkan laajee rek loolu ñu ngi koy dénk suñu bopp waaye ñu ngi koy dégg ñu ngi koy dénk kuy dégg Cheikh Moussa ñu ngi leen di wax ne nit la ko xam ne bi ñuy yem nii ngeen yem xale yii la jóg uti xam-xam ak barke ba am nañu xam-xam maras nañ koy maye waaye barke dañ koy jaay lii la ñuy waxoon ñun ca kër ban gi ma dégg léegi benn waay wax tudd ko kon damaa bëgg ngeen di déglu maas bi ñu wax leen kan mooy Cheikh Moussa mi ñuy ut parce que ngay ut ci min nag fexe boo ko gisee xam ki mu doon daf ci am solo ki ngay wut ci gars yi fexe boo ko gisee fexe boo soo ko gisee xam ki ngay ut kan la am na ci solo sinon mën nga ko gis doo xam kan la maa lay wax li su ko defee ñuy bàyyi loolu xel base su mel nii yombul dégg nga li suñ si lay wax 9 millions yi manqué
li matériel ak leneen ci biir dëkk bi nag oto yi nangam loolu ñaata million la moom la investir ci mburaay ci fan yi ci semaine bi te loolu dafa ànd ak temps boo ci def te loo ci def ñàkk nga ko waaw la wax li soo jëlee sa téeméeri kilo dugub gerte di ko ci suuf ñàkk nga gerte googu la da ngay góorgóorlu kon ba xam ni nga koy jiw suy jiw tamit jiwal kemb bu xam ne bu suuf si tooyee rek dina sax léeg-léeg nga ñàkk téeméeri kilo kemb fekk kemb gi nga ji baaxul fekk kemb gi mun na baax mais ni nga ko jiwee baaxul kemb gi mun na baax mun na sax mais bi mu sax da nga ko saagane ba bari doo li aju ci li ñuy tax ñu gagné dafa bari waaye li aju ci liy tax ñu perte dafa bari lii nag yarekat yi tamit nañ ci am responsabilité bu xam ne ñoom seen rôle la pour ñu dox ki ñuy faj ci hôpital bi léegi-léegi moo am solo fii may métti te fekk bi foofu koy métti wala boog foofu koy métti mais li koy mais def li métti foofu nekkul foofu xam nga ndax dégg nga ko léegi-léegi nga ñëw ci docteur bi ne ko di ko ne lii fii may métti fekk foofu may métti mais feebar bi nekkul foofu moom mi lay faj bàyyi ko moom mun nga ko wax fii métti mais moom moo xam fa feebar bi nekk ci moom moo am ma xam egg fa tamit dindil la ko ba tax na yarekat tamit faw ñu sonn amul ni nga xamee ne sa yowmal xiyaam yow la ko yàlla lay amul ndaw lu xam ne duhul magam ak magam ki ko yar lañ koy laaj ndaw loo gis ak magam ki ko yar lañ koy laaj ma wax la ndaw loo gis mu toll ci fukki at ak nangam su demee ci juróom-ñaari fukki at ak magam ki ko yar lañ koy laaj li mu neenal ci ndawam rek dana feeñ ci magi kooku magga te bàyyi xel nag ne kooku du sa alal nay sa doom nay sa taalibe nay sa kum mën a doon mais moomuloo ko alal yàlla la kenn ni nga ko traité dina incha allah loolu dina dellu si ci yow moo tax ñuy bàyyi xel ragal yàlla ci suñuy kàddu bàyyi xel ragal yàlla ci suñuy jëf bàyyi xel ragal yàlla ci suñu melokaan suñu yii la ñu àndal suñu yii mooy attewu ëllëg incha allah suñuy kàddu suñuy jëf ak ni ñu mel su melee na ko yàlla gërëmee loolu mooy attewu su melee na ko yàlla gërëmee loolu mooy attewu soo jógee fii àlla fii ci àdduna tey ku ñu faat da ngay dem fan nga jëm mën nga fi nekk naan ma bërëb sangam waaye nañ def daal ñii nga xam ne ku ci faatu jógee nga fi noonu la ak ndaw mel sa ndaw pis ngay nen mag sa ndaw di ja loo ci ñàkk boo rombee bi guddi tam li bi ñu jeexal nii jeex na dootuñu ko amaat suñu àdduna tey dimanche la léegi mu jaax dootuñu ko amaat ci àdduna ñu dugg altine léegi mu jaax ñu duggaat fenn ñii la su ko defee nag foo fi toll natt kem lañ ko def moo la fa nekkal mag ñi biñ ñëwee dañuy jaarale yar boobu ci laa ilaha illallah mag ñi biñ ñëwee ci laa ilaha illallah lañ jaarale woon yar askan wi ñu dem tey dem ba kenn xamul nu jamonoy doxe may wax ñaari
Cheikh Moussa démbam jamono ma ne boobu sëgg dafa jafe woon waaye for dafa yomboon tey nag sëgg dafa yomb waaye for dafa jafe ku dégg waxi Cheikh Mbodj Cheikh Ibrahima Mbodj xam ne ba muy sëgg ba muy doon taalibe Cheikh Moussa yombul waaye xam nga moo for na ba alxam ba diis ku dégg Cheikh Souley am na lu mu ci wax ba muy doon taalibe Cheikh Moussa boobu sëgg yombul boobu jébbalu yombul waaye ku ko dégg wala nga gis koo xam ne for na ba diisal tey nag for sëgg yomb na waaye for bu diisal moo jax